ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة سمدي ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة سمدي ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة. loolu de am nasaraan ci boppam bu ñuy wax Molière moo ne quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon sens qu'il faut ressembler. bu fekkee da ngaa jël nit def ko royukaay na nga roy la baax te moom te amal la njëriñ waaye du ceegee ni da nga ko war a roy bay roy ay sikkam kon doomu jullit bu deful lu gën waxi nasaraan li wërta def lu ko yées. demal ci liggéeyukaay yi liggéeykat yi ak ñi leen di liggéeyloo am na ci ñoo xam ne ku mën a nax sa morom def ko ku mën a wor sa morom def ko kenn sàmmatul kàddoom. commerçant bi xoolatul riba daaleetul sàcc jaayante ñoo gën a yittewoo li nga aajo woon ne dañuy def ci prix bi rawatina bu ñu xamee ne mënoo koo ñàkk loolu day law ba ci taxi yi ak transport en commun rawatina bu mbir xewee ci barab bañ xam ne kenn mënu fa ñàkk a dem te Sëriñ Tuubaa nee na loolu lekk ci riba lu mu tuuti tuuti jéppul nangu kat jaamu yàlla ñeent fukki guddi. demal ci école yi jàngalekat yi war a yar xale yi won ko nan la te teg leen ci yoon mooy njëkk a wane ak matali ci waxin ci colka ak ci jëf yi boole koog di am lanteeg leen ci élèves yi ci anam yoo xam ne dootuñu ko wekk ba ñu dugg ci dara seen bopp. xoolal ñii ay nit léegi ñi ci ëpp léegi seen bakkan not na leen duñ def lu dul lu leen neex xiirtalatuñ nit ñi ci seen borom waaye di leen xiirtal ci seen bopp ñoom kilifa yi di leen jariñoo te duñ leen jariñ dara. am na ci ñoo xam ne dañuy ñoddee jëme ci lu yàlla gërëmul ñenn ñi di réeral te mel na kuy wane yoon ñi leen di topp tamit seytaane gërëmal leen ba xamatuñu ku leen di jàttal wala ku leen jubbanti yàqkat yi di gën a bari seen i jumtukaay di gën a takku nit ñi di leen gën a yaatal. seetlul jamono ji léegi ñii ñi ngi warante ku mën a nax sa morom def ko ñii di añaanante ku mën a xañ moromam def ko ñii di yàqantey der ku mën a yàqal nit ay bokkam def ko ñii di bañante ku ne di yéene moromam aw ay kenn bëggul ku ko raw wala ku ko ëppale wala ku ko gën ku la raw nga di ko fakastal ku la ëppale nga taxaw temm ci mu yàqule ku la gën nga yàq ak dara du yéene ayibam ak di ko sosal. suñu jamono tey jii kenn xamatu ku ko bëgg ba ku ko bañ nit ñi jàppee tuñu te yàlla rek tax waaye alal ak daraje adduna mooy doon sabab sax ñenn ci nit ñi di jëfe doole ku leen seen bakkan wommat jëme ñu topp ko bu leen ko seen alal maye seetatuñ yàlla seetatuñ nit ñi ma tey la ñuy doxe ñii amatuñu ngor ci alali adduna moo leen gënal seen diine moo leen gënal seen i bokk te jaral na leen bu ne nag ba di leen yóbbee ak doyadi ak jëf-jëf yu xeebu nu ñu mën a amee baax na ñii dog na seen mbokk ñii tas na seenu xaritoo ñii di ci gàllankoor seen morom ñii di ci faat bakkan ñii daa baaxoo wet sax seeni sag-sag yi kon seeni daraja si pikun te ku ko ci am yaakaar ne lu la neex def lu la neex am ñenn ci nit ñi buñ sañoon ñoom dong ngay am nit ñi di daw seen gannaaw ñii di féewale ay bokk ñii di rambaaj ñii di toog ci keppaaru diw di ko jox xibaar yi diw bu diw nekkee ci jàmm ñu mer bu diw nekkee ci safaan yu mépp ñenn ñi di topp nit ngir intérêt àdduna kese lépp lu ko neex ñu gerte seen bakkan duñ ko seet yàlla waaw li am ku ko xam. yaa ibadi alladina amanu taqu rabbakum bokk jullit bi bokk tër bi nanu ragal yàlla subhanahu wa taala te di ko bàyyi xel waxtu wu ne tey jëf-jëf ju rafet fuñ mën a toll ndax lilladina ahsanu fi haadihi dunya xasana waaye di wattandiku lépp lu ñaaw lu mu tuuti tuuti ndax jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha kon man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid lu waay def boppam man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna al-jannata yurzaquuna fiihaa bi ghayri hisaabin ku jëf lu ñaaw rek la si lay fay waaye ku jëf lu baax bu la suñu borom dee fay da nga ne daa baax rek waaye deful ma ko lu may fay lu toll nii. yaa ibaadi fattaquun ngir yunajji llaahu allaziina ttaqaw bi mafaazaatihim laa yamassuhumu suu' wa laa hum yahzanuun loolu ngeen di dénk ngeen di bàyyi xel suñu borom ci lépp lu ngeen di def ngir ci yërmande ngeen mën a mucc ci kàttanu bés penc ak i njàqare bokk jullit yi bokk taalibe yi laa takuunu kallaziina nasu llaaha bu leen mel ne ñu fàttewoon seen borom ba mu leen di fàttali boppam ak i nattoom kon saari'uu ilaa magfiratin min rabbikum gaaw leen sàkku njéggalam ndax la magfiratun min allaahi wa rahmatun xayrun mimmaa tajma'uun lu ngeen mën a am fii ci àdduna njéggal suñu borom ak yërmande ma ko gën te wa huwa allazii yaqbalu tawbata an ibaadihi wa ya'fuu ani sayyi'aat moom rek mën a jéggal ak jaamam suturaal ay ñaaw téefam
te laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne law axtatum xataa tabluga xataayakum as-samaa thumma tubtum la taaba allahu alaykum bu seeni bàkkaar jale woon day laal asamaan tamit bu ngeen jégalu suñu borom jéggal leen te ku doon tukki fu sori yóbbaale sa dund li ngay lekk ak li ngay naan lépp wàcc ci barab bi nopp lu far nelaw yeewu gisoo sa war waaye gisoo sa dund nga wër ba sonn ba naagu ne dootoo ko gis ñëw di nopp lu far nelawaat ndax toon ak wër xëppi yam ci sa war waaye ba ak dund ba lépp dara manquéwul noonu yi ngay bëgg ca loolee suñu borom dana bëgg lu ko raw fopp ci ku def bàkkaar tuub ko kon tuubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun tuub leen bépp bàkkaar bu ngeen mas a def ca teel ndax innama tawbatu ala allahi lilladina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuuna min qaribin fa ulaika yatubu allahu alayhim te bañ koo yeexee ndax walaysa tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum mawt qaala inni tubtu al'aan te fa man taaba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatubu alayhi inna allaha ghafurun rahim ku jàdd jéggalu fas yéene tege ci yoon sunu borom dina ko jéggal ci yërmande ji yaatu jég ngir li mu ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in te sallallahu alayhi wa sallam nee na at-taa'ibu mina ad-dambi kaman laa danba lahu aji tub ji bàkkaaram mi ngi mel ne ku amul bàkkaar waaye inna alladina laa yarjuuna liqaa'ana wa radu bis-sayyi'ati ad-dunya wa itma'annu biha walladina hum an ayatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum an-naar bimaa kaanu yaksibuun képp ko xam ne foog nga ne jëf seet sa jëf ëllëg ba nga jël adduna mu jiitale nga di ko fayee la sa bakkan di ko dalee la sam xel di sàggane ndigali suñu borom yi ak i tereem loolu yi dinañ tàbbal ci musiba yawmal qiyaama la mel ne pexe du génne te des penc lu am la inna saa'ata la aatiyatun laa rayba fiihaa te amul sikk ne bés bu set mi di ñu gën a jege te kenn ku ne li nga bay fii ci adduna rek moo ngay góob ëllëg te àllaaxira kenn du la war kenn du la nax al yawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat inna allaha sarii'ul hisaab yaa qawmi innamaa haadihi al-hayaatu ad-dunyaa mataa'un wa inna al-aaxirata hiya daarul qaraar mbokki julli di bokki taalibe yi nañu xam ne àllaaxira mooy dëgg-dëgg kër ndax mooy sax te adduna gàtt na lool rawatina dundu doomu aadama bi te lu fi nekk day jeex Cheikhuna al-Xadim radiyallahu anhu wa nafa'anaa bi barakaatihi wax na ko wa ba'du fa'lam yaa axi anna al-hayaata qaliilatun jiddan falaa bil wafaa nee na nga xam ne dundu adduna ji lu gàtt la ba àgg ci lool sax kon na nga jàpp ne boo xëyee doo yendu boo yendoo doo fanaan te lépp loo bëggul dee fekk la te bu ko def lépp loo bëgg mu fekk la te gaawal def ko ndax dee mën naa ñu waxtu wu ne te du tàggoo wa kullu maa tuhibbu an tamuuta fa'alhu qabla an yakuuta ragal yàlla nag Cheikhuna Xadim nee na du caagee ni mooy ragal naa dee ak i mettitam ragal naa bàmmeel ak xataayam ak lëndamaayam ragal naa bés pénc ak i njàqareem ak i tartaram ak i yëngoom ba noppi di wéy di def lu neexul yàlla matalan di wax lu seen nekkul di jëw di wax si ci jàmbur te buñ ko waxee mu naan kenn mënut a bàyyi ndax ñëpp a koy def Cheikhuna Karim nee na kii wax loolu de buñ jiitaloon ñëpp ñoom ñi muy wax demee leen sawra xalaat du ca ànd ak ñoom ak ndox nag mënut a weesu xam ne lii sa ngànje nga di ca tàbbi ñun ñuy woowee ndox sax duñ jum mukk ba gisu seeg di ca tàbbi ak ñàkk fayda nag mënut a weesu bañu wét ci lu baax tax ngay defub safaan nanu xam ne ñun ñëpp maase woon di def lu bon du yàgg mukk ba mu yem ak lu baax laa yastawi al-xabiisu wat-tayyib walaw a'jabaka kasratu al-xabiis kon fattaqullaaha yaa ulil albaab nañuy ragal yàlla te settantal bu baax li ñu ngi def te bañ a doyadi mbokk yi gannaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali kon lii sababu sunu am moo di jaamu yàlla subhaanahu wa taala wa maa xalaqtu al-jinna wal insa illa liya'buduun leneen ñu ci def dudul loolu ñoo ngi tardeel suñu bopp nanu xam lu suñu borom tabaaraka wa taala te ragal ko te sopp ko xam lu ay ndigalam te jëfe ko xam lu ay tereem te moytu ko jaamu gi nag nañ ci jiital julli juróom yi te fonk leen bañ leen a sàggane yenn te azaka ci alal ju ko mate di woor weeru koor aj màkka bu jàppalee te lépp ngeen teg ko ci sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey saxoo tuub tey bañ a naagu ci yërmande yàlla te li tax suñu borom bindu na ñu xamal ko njaboot gi rawatina njaboot gi féete fii ci réewi tubaab yi ndax yiy fëkke fii la ëppee wala sax fii la sotti ko te doom dina layo bàyyam ci turul ko tudde yow na xiyam rawatina kon di ko ak aada duñ seetal dañ fëkk ko na ngeen góorgóorlu ci yar leen ci lislaam bu baax jàngal leen alquraanul karim xamal leen ak taalibe toppatoo leen te di leen sàmm ci takk jamono ji liy fëkke bari na ñiy woote bari na waaye Sëriñ Tuubaa nee na wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yushriku saalihan zaman dee leen seetlu di seetantal di ràññale tey bañ a def ci ngeen gis rek ne waajangoo nee na tamit wala takun shariba kulli maa'in wajadtahu fi ka'sin aw inaa'in boo dee def ndox moo fekk ci at rek wala ndax daal di koy naan di nga mas a naan lu la rey te kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi xale yi itam
ñoo ngi leen di dénk ngeen wet waajur yi te déggal leen ci la seen njariñal tey ak ëllëg nekk. gannaaw loolu yéen góor ñi tam ñoo ngi leen di dénk ngeen warmaal soxna yi yéen leen sutural leen te lu ngeen am bokk ko ñoom njaboot bi te ngeen xam ne njaboot dafa am àq joo war a matale sa diggante ak ñoom jàngal yow mooy fir mar umina afi ji ba aaya ba jeex. yéen soxna yi tam na ngeen warmaal seeni borom kër te wég leen te xam ne buñ leen gërëmul yàlla du leen gërëm wala ayaadu billah te ngeen góorgóorlu bu baax ndax àq ci borom kër gis na lool. sallallahu alayhi wa sallam nee na yow soxna si bu sa bopp yaramu borom kër feesoon dell ci jum fu ne di xel di dëkk ngeen baal ma ci waxee ni mu digal la nga mar ko du tax mukk nga daf àqam. jigéen day mën a muñ mën a jéggale mën a jéllale yaatu lool ci borom këram ak njabootam am sutura lool di wattu cëram di sagoo borom këram lu mu mën a mel ak lu am ama mën a toll tey naw lool bay wattandi ko rambaaj ak yàqkat yi te xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy mel ne ku la yéene jàmm te du yàq sa sëy rek lañ bëgg te ñooñu de ñu ngi woon a siiwa am li nga am ba jàpp ko seen fukki loxo ba kenn du leen ko mën a yàqal te bu leen topp leen ndigali seen i borom kër te moytu seen i tere dafa seen i làpp ngërëmal yàlla ci ñoom. waajur yi rawatina yaay yi nañu jàppale seen doom yi seen i sëy yu bari goro yooyu leen yàq xale bi ngay waajuram mu bëgg la lool bëggul lu la metti def la royukaay nga sol ci boppam lu ñaaw ba mu fees dell mu doxale yow mag li ko war mooy defar ak rafetal. nañu jàppale xale yi ñu sëy ci jàmm. bokk yi fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi l-gharuur képp koo xam ne adduna ak alal adduna jiital nan la ba di la defloo ab safaan yaa ngi waru bi ñuy ñëw adduna yére ñuy sol sax indaaluñu ko te bu ñuy dellu tamit noonu la ñuy dellu kon luñ ci mën a am ndénkaan rek la te balaa ñoo dem borom nangu ko dénkaat ko keneen te noo doxale woon ndénkaan la def na la ko laaj fa mu jëm te ñi ko suñu borom dénkaat muy seen njaboot luñ ko doxalee dina la fekk fa nga tëdd muy lu ñaaw wala lu rafet te bu fekkee ab nga am doom ju nekk ci sofaan doone mukk buñ ci am ndax sañu ko ca dara yàlla moo ko jox te luñ ca def ci sofaan dina yéen a koy bokk nga dolli ca bàkkaaru la ca léwut ca amin ba nga koy wut fii ci àdduna kon yéen liggéeykat yi ngeen bàyyi xel ci loolu fu ngeen mën a toll ak ci liggéey bu mën a doon te ngeen xam ne suñu borom dara la umb ko dolli ca nag boole ñoo ñaari malayka yu bind lépp lu ñuy def ba yow ak yàlla yow mi kilifteefu nit nekk ci say loxo muy waajur ak i doomam muy mag ak i rakkam muy borom kër ak i soxnaam muy sëriñ ak i taalibe muy liggéeykat ak ñamu jiite ca liggéeyu kaay ñoo ngi lay dénk nga tanee ko loo ko yilifee muy di ko yërëm di ko muñal di ko suturaal di ko xelal di ko won yoon di taxaw ci ay yitteem sa kéem laaj kattan tey bañ a wàcc yoon bu di am du sàmm say ndigal du faay say yeddaane ndax tanee ko loo ko yilifee gannaaw loolu bokk yu di bokk taalibe yi ñoo ngi leen di dénk ngeen fonk teggin te loolu leen ci soññi bu baax ngeen takkaayoo ko def ko seen koddaay rawatina ndaw ñi te ku summiku ci ay teggin da nga dëkk rafle te sa sutura dana xotti ko ndax ay teggin mënut a ñàkk ci dara muy sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa morom sa jaamu yàlla ak sa doxalinu adduna dafa am ku baax ku ñuy wax Abu Ali ad-Daqaq nee na al abdu yasilu bi taatihi ila al janna wala yasilu ila allahi illa bil adabi fi taatihi jaam bi ci toppam yàlla ci lay duggee aljana waaye du àgg ci yàlla dugg ci ay teggin ci toppam yàlla googee ku ñuy wax Abu Bakr ad-Dinuuni nee na ma irtafa'a man irtafa'a bi kasrati salaatin wala siyaamin wala sadaqa wa innama irtafa'a bil adabi wa husnil xuluq ku sunu borom yëkkati ay daraja yëkkateewu ko ci bëri julli wala di woor lu bëri wala di sarte foo toll waaye mi ngi ko yëkkatee ci bëri teggin ak rafet jikko ku ñuy wax Cheikh Abu Saoud ibn Abi al-Ashaa'ir nee na lam tasil awliyaa'u llahi ila ma wasalu ilayhi illa bil adabi wali yi àgguñu ca daraja yi ñu àgg lu dul ci ay teggin Cheikhuna al-Xadim ne id kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kalbi wa xayru ma i'tazza bihi du izzi li annahu munawwiru l-janaani kama yuqarribu ila l-jinaani wa yujibu l-madha lada l-jiiraani kama yubaa'idu an n-niiraani mu ne képp ku sàkku